kii moo doon nekk dugal gagné su duggee maa gagné. waa Amadou dóoral pare na. kii këpp na sama dawadaay ginaar gi yow. ah bopp gaal kon yaa tulli bal bi yaa këpp sama dawadaay ginaar gi. ha papa Suluxu bu ma dee waxaat bopp gaal de. bal bu këpp damadaa moom mënatul gudd fan dama koy bët. kii kan la bopp gaal. dama wuy yow Amadou. koy cipatu. yow laa lay cipatu. wax naa la nga bàyyi di ma neex bopp gaal. c'est pas grave Amadou. yow tu es mon fils. je ne suis pas ton fils. mais Amadou. tu es le fils de mon ami. donc tu es mon fils. je ne suis pas ton fils du ma sa doom. keroog yaa lay jàpp sama bal ba pare bëtu ko. mais Amadou. j'avais pas le choix. da nga këpp sama boolu ganaar. y avait un domada ginaar dans le bol. waa Suluxu yow booy koñ bi yëpp ñu ne yaa fi day gën a soxor si paa koñ bi. ah bon booy koñ bi ñoo wax loolu. mais yow xam nga ni man soxoruma Amadou. antay da nga dee soxor ba bëgg a dee. waa baax na maa tay soxor. maa tay ba tayaatoo. wax ji mënuma ko nag ana sa baay. ak yow ana sa baay. boppu gaal da nga dof. yaa ngi wax sa baay man tamit ma ne la sa baay. mais xaali mi yarul njabootam gi de. boppu gaal yow yaa ma ñeme mais sa baay xaali ñemewu ma. koñ bu ne duma naa ko fa. te xam naa ni tel père tel fils. sa baay ni mu nekkee ragal xam naa ni noonu nga nekkee tapet. seen làmmiñ a rëy je vous connais. yow papa Suluxu yow keroog sa papa fekku la sa buntu kër. door la ba nga dee woo waa koñ bi. jour boobu xaali daf ma bett. et en plus j'étais malade te añaguma woon. attends je rentre chez moi. xaali su ma soxlaa dina ñëw sama kër. et boppu gaal ciao. hey ko dee waxal boppu gaal. xaral ma jaar kër dinki doo. hey way sama nday toj na sama cuukal bi. génn leen waa koñ bi génn leen. xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi. livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de. xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen